ngërëm di jóge Serigne Cheikh ak njaboot Serigne Sonhibou gépp ñi ma tànnoon ngir ñu waxtaane Serigne Sonhibou ay doomam lañ te moo leen yar lu ne ci moom lu ne ci ñoom moo ko ci def waaye yaakaar naa génn nañ fi loo xam ne man de jariñu naa ci xame naa ci ndax ñoom ëpp xam-xam ci moom fuuf ndax kenn raxu leen ci moom liñ ci mën a wax man mi mënuma ko wax ndax sëriñ bi daawul wax mukk ku la jur ku la yar rek lay wax kon nag li am solo ci nit ki mooy boo bëggee xam jikkoom da ngay laaj ki ko yar kon boo dee sëtub sëñ Isaa moom mi muy sëtub sëñ Aliou Diouf Lambaye seeni waajur joxoon leen sëñ Sonhibou mu boole tarbiye leen ak jàngal leen alquran jàngal leen xam-xam ba ngeen dooni fóore mu tarbiye leen tarbiya ruuxiya ba ngeen dooni murit ba fa ngeen ne yaakaar naa ne rusloo woo leen seeni kër ak seeni maam te loolu lépp ab liggéeye ma kon ni ko sëñ Gànna waxee rek wane liggéeyub sëñ Sonhibou bu doy na ci wane leen yéen ñii mooy résultat yi ana sëñ Gànna da nga làqu lopp ñoom nii bu ko defee gone yi njëkkoon a waxtaan rek ñoo xamee ci ne yoon wi amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am ndax sëtub sëñ Fallu sëtub sëñ Abdou Lahad sëtub sëñ Sonhibou sëtub sëñ Mor Soxna ak sëñ Basiiru ñoom ñoo àndoon ci jataay boobu yi waaye ñoom it rotal nañ fi loo xam ne dalal na xeli mag ñi nga xamee nañ ci ne yoon bi am nañ gone yoo xam ne xam nañ li xew xam nañ liñ am te loolu dafay dalal xelum mag waaye yaakaar naa ne bi ñu noppee ku ne defoon na ne kenn du amatu loo wax waaye nag seen bàyyi yi biñ ñëwee ba wax indiwaat nañ sëñ Sonhibou nag ci weneen melo ak beneen modèle boo xam ne ñee ci alxuraan ak sëñ Sonhibou lañ doon wax alxuraan ak sëñ Touba waaye ndegam sëriñ bi daa làmboo jikkoy alxuraan yëpp wet gu ne mën nga caa waxtaane sëñ Touba kenn koo indi ci njaboot tamit mu doy sëkk modèle doy sëkk royowaay doy sëkk uswa xasana man nag lépp dama koy delloo sëriñ bi rek mooy lu kenn xamut mooy ku kenn xamut ndax moom yi lii Gànna wax léegi boo xoolee pas-pasam ci sëriñ bi dafa boole ñaari tànk yëpp te doo xam bu ci ëpp doole alshariatu almutahara wal xaqiqatu almunawara teengal ba nga xam ne boo ko xamul sax da nga naan sëriñ bii daal donc am foo koy féetale waaye boo jox sax moom fekkee waxtaanam xool fi mu teg sëriñ bi da nga naan xanaa kii di bindi téere bii du kii cër bi mu joxe ci boppam lim jox ay magam ak i kilifaam te pas-pasub Sëriñ Tuubaa tax kenn fekk ko ci yi nga doon wax yëpp am na lu ma gën a yéem ci loolu mooy kenn ci waa këram jigéen joo xam ne ci njabootam la sëñ Abdou Lahad joxe na ko ba mu dem këram ba am fukki fan ak nangam te yëgu ko nga xam ne yilif gi sëñ Abdou Lahad yilifoon këram te sëñ Tuubaa tax gisaguma murit bu àgg foofu boo xam ne daa bàyyi ko 100% bàyyiwu desiwut dara ba ci njabootam nun ñii rek booba kenn ñi mu wut bëgg dara demal sa bopp wuti ko déedéet bu bëggoon soxna boo ko waxee daan la dama am kilifa ni nga amee kilifa bàyyil ba ma yónnee ci moom ba xam ànd na cem de am na sama kilifa goo xam ne am na ku mu doon bëgg ndakaaru ba mu duggee ci noppam da ko ne bàyyil ma yónni Ibra Gay ci sëñ Abdu wax ko ba xam jubu na ko mu déet bu ci joxee ndigal ñi def ko bu ci joxul ndigal du mën a sotti ndax man mii sax sëñu maa dugg ci dara wala muy génn ci dara lépp mooma
sama kër gi sax doonuma ci dara kon nawlonte gi teew dañoo nawante nit da ngeen nawlonte ci bokk te doo ko naw waaye ñoom dañoo nawlonte ba noppi nawante bokkoo seenug bokk ba noppi bëggante loolu nag jamono laaj na di ko jàngat nit ñi di ci roy jamono yàqu na yàq gi tasaaroo na waaye bu ñu indee modèle yii njabootu Sëriñ Tuubaa gii sëriñ bi dafay bàyyi loo xam ne du fi jóg mukk mooy lim bindal boppam ñam yaral boppam ñum jur koo ci indi rek muy royteef koo ci indi rek boo xoolee ca moom muy làmp bu leer bu lay leeral fa nga teg sa tànk kon nag noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ah di leen dalal xel rek yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy mag te seeni maam làqoon ngërëmul sëriñ bi ba sëriñ bi def ca ñoom loo xam ne yàqu leen ca dara leen ko jëme kanam te lu ngeen woo rek lu mu xat-xat lu mu sori ngeen bàyyi lépp ñëw wisinu kon la maam ya toppe woon maam ya rek bàyyee toppe ko bàyyee loolu ngeen di xool ci noonu donte mati wuñ ko waaw donte mati wuñ ko ba tax na loolu moom sant nañ bu baax a baax sëñ Cheikh sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax a baax a baax di ñaan yàlla jataay bi rek bokk ci jataay yi Sëñ Tuubaa gërëm te képp ku fi teew rek am njëgalug yàlla ak yërmandeem ci barke Sëñ Tuubaa maam Thierno maa ngi sant bu baax Bichri mi nga xam ne moo jiiti liggéey bi sàkk woon ko ànd ko ñim ko àndal ñëpp ak Toubawiya TV ak Jawfal Fara ak Lamp Farit noonu ñoom ñëpp danañ ko tasaare ni mu war a tasaaroo ak képp koo xam ne bëgg na koo tasaare ba mu tasaaroo ci addina sépp ñëpp mën koo jariñoo kon nag noo ngi ñaan yàlla jëmale liggéey bi kanam santal nu kilifa yi yëpp ak ñi ci ànd ci liggéey bi ñi ngeen àndal ci liggéey bi ñëpp di la sant bu baax a baax di la soñ ci liggéey bi sama sët waaye ku bëgg lu baax la te yoon wi ñar na ko waaw jërëjëf tabaarkalla jërë ngeen jëf kon nag ñaan ñëpp فيه جاء ذكره والفيضان ضيافة المختار في سوالي تسد عنه حبيب الولي